kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay clientam lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. waaw jërë ngeen jëf mbokk yi ñu indi leen beneen njëriñ boo xamante ni ci mbaam lay bàyyeekoo. moom mbaam nag mbokk yi sunu borom da ko boole ci juróom-ñaari mala yi nga xamante ni ñoo ëpp ay secret ci dendu Afrique bi yëpp képp koo xam ni sunu borom daf laa nattoo nag loo dugg mu yàqu maanaam loo yaakaar mu tas loo nekk di lijjanti rek lépp mujj yàqu looy xaar doo ci jot koo jëflanteel mu war la loo yaakaar mu tas kooku dama koy digal mu fexe ba am neefare mbaam mais mbaam mu jigéen lay doon mu boole ko ak cuuraay munaas ak tuuti deru mbaam mais mbaam mu dee tamit lay doon mu boole leen dëbb ko ba mu nooy ba mu def sunguf mu def ko cuuraay di ko suuroo juróom-ñaari fan 7 jours incha allahu waaw bu 7 jours yi matee lépp dañ incha allah. képp ku am xale boo xam ne dafay yéex a dox demal nga wut tuuti ci karawu geenu mbaam nga takkal ko xale bi baaraamu sànq lañu tànku ndeyjoor bi la koy takk incha allahu ci fan wi néew rek xale boobu dana dox incha allah. ci wàllu jigéen joo xamante nag heure bu ëmbee rek faaw dañu koy opéré. loolu moom mbokk yi gisuma lu ci gën a gaaw mbaam ci faj ko ci secret bi nekk ci mbaam gisuma lu ko ci gën a gaaw. da ngay fexe ba fekkee fu mbaam di juree rek bu juree ba nopp nga jël maanaam lay ëmb doom ja boo noppee da nga bind bismillah rahmaan rahim basmala limu 403 nga boole ko def ko saafara sangoo ko incha allahu doom joo ëmbati da nga am doom ci jàmm te kenn dootu la opéré loolu itam ci njëriñi mbaam la bokk incha allah. képp koo xam da nga am góomu robaale nag mu sonal lool pour ñi xamul góomu robaale mooy góom boo xamante ni yóbbu nga hôpital fu nekk góom bi mënul wér da ngay dem ci mbaam mu dee nga jël weba wewu mbaam bi ngay jël nga weer ko ba mu wow nga dëbb ko ba mu doon poudre nga suuy ko ci góom bi incha allahu balaa am juróomi fan góom ba dana wow incha allah. ba tey képp ku wut yaxu mbaam nga suul ko ci sa biir kër seytaane du fa yàq te képp ku fa andi ab liggéey wala ak jabar mu dellu ca waat ca moom dana dellu ca moom incha allah. ba tey mbokk yi képp ku yàlla na too nga am feebaru biir buy metti nga faj ko fu nekk wérul dama lay digal rek nga wut ndoxum taw nga jox ko mbaam mu naan ba noppi yow itam nga naan ci ba sa biir fees incha allahu keroog ngay tàqali ko ak moom. njëriñu mbaam ci wàllu alal bii nag moom lu jafee gis la képp ku yàlla defal taw féex nga gis mbaam mu faatu tan wa njëkk a naaw ba wàcc ca mbaam ma di ca lekk tan wa njëkk a naaw ba wàcc ca mbaam ma di ca lekk da ngay bàyyi ba mu tàmbali bu tàmbalee rek nga dàq ko mu naaw nga dem fa tan wa taxawoon nga tibb ca suuf su naqaree am la nag boo ko defee nag nga wut cuuraayu liban zakar original bi nag ak neefarew giléem bépp kër goo ko suy kër googu dana bëri wërsëg lool dana bëri mbooloo la incha allah secret bu mag la nag dafa naqaree am jafe la képp ku tële ba mënul ci soxnaam dara kooku na dem ci mbaam mu faatu mu wut ci der bi tuuti daal di koy def cuuraay boole ko ak xobi fuddan daal di koy suur ci awraam diirub 7 jours juróom-ñaari fan incha allahu sunu borom dana ko jox kàttan bu jéggi dayu sax. mbokk yi mbaam mi ngi noonu liñ ci yàlla xamal nag bari na waaye mënee su cee joxe lépp kon daal ñu yamandi foofu rek incha allahu ba beneen jamono incha allah ñu indi leen yeneen secret képp nag ku ci am ay question yooyu laaj da nga abonné ci suñu chaîne bi ba ñu bëggee jërëjëfal ci kàddu gi jërë ngeen jëf. allahu min kulli karimin akrama kër gii di yëngu ci fajum wàllum cosaan kookoy Seydina Ousmane waa Xelcom xéewal di kër Serigne Saliou Mbacke mënta nekk ci àdduna bi woo ko ci numéro yooyu ñu leen di jox 76 377 68 17 Seydina Ousmane borom Xelcom xéewal 77 la 861 53 25 képp ku jaaxle képp ku tële boo demee ci Seydina Ousmane daal di am solution jërë ngeen jëf. waa kër Serigne Saliou Mbacke di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle am ay garab yu baax lool yu mucc ayib di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee ay garabam baax lool te efficace ñëpp di ko wër mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente garabu Xelcom xéewal ñëpp xam nañ baax gi mu baax yemul ci garab dong day yëngu ci wàllu seet ak ñaan gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi